salaamaaleykum yéen a ngi ak Sala yegg si ngeen ci seen émission Fee mu fii ak feneen tey nag aile de poulet désossé farci aux crevettes laa leen indil voilà suñ ko bëggee defar nag dañuy soxla ay aile de poulet dinañu soxla crevette soxla soble lii poivron tricolore la maanaam vert jaune rouge lii tomate fraîche la ñu daggate en dés lii persil la li vermicelle de riz la dañ ko ciy laal pour mu jox ko consistance am nañ fi ail moulu ak gingembre moulu am fi ñoom maam am fi paprika am fi citron am fi suñu tuuti nokkos pour defar suñuy aile mu bañ a lewet am suñu poobar suñu xorom suñu tuuti confit kaani pour jox ko peps ak suñu épice lii herbe de Provence la voilà am nañu fi suñu tuuti thym ak suñu romarin voilà donc ingrédients yaa ngi nii pour commencer dañuy commencer ci suñu voilà suñu farce c'est-à-dire commencer di assembler gis ngeen ko nii dañuy def suñu vermicelle de riz ñu ngi nii def suñu soble voilà lii dina doy daal di def suñu ay poivron gis nga ko nii daal di sotti suñu tomate gis ngeen ko nii daal di suñu persil gis nga ko nii suñu farce yi ñu commencé di jël forme léegi nag dañ koy daal di teg nii tuuti de côté. noonu ñëwaat nañu def nañu suñu farce débarrassé suñu table léegi nag dañ leen di wan naka lañu désossé suñu aile de poulet yi aile yi nag dañ koy raxas ba mu set soo ko commencé désossé gis nga yax baa ngi nii dañ koy wër rek di écarter chair bi gis nga ko nii di ko wër ndànk-ndànk di écarter chair bi gis nga bu jaree xoosul xoos su amee lu dëgër ñu dagg ko gis nga daal di téye nii daal di écarter nii def nii ba suñu chair écarté wu ñu téye ci articulation bi bouger ko tuuti pas agressivement parce que léegi suñ ko agressé rek te mu xotti suñu kii te duñ ko bëgg donc gis nga nii dañuy dindi articulation bi rek nga booy dagg tamit dangay moytu dagg peau bi parce que sinon soo ci defee sa farce après mën na tuuru gis nga suñu benn yax a ngi noonu lii kii bi la dañ koy dindi cartilage bi teg ko ne gis nga ko ni suñu ñeneen ñaari yax yi ñu nii ñu pousse gis nga c'est facile daal di koy bouger tuuti boo bouger rek légèrement gis nga yax bi dañ nga teg nga defaat nii bouger waat articulation bi fii la légèrement gis nga ko nii mu deñ ñu teg retourner suñu aile et c'est fait gis ngeen ko nii lañ ko defee yépp pare na c'est très ay te gis ngeen ko nii ñëwaat nañu am nañu fii suñu benn genre petit nokkos poivron vert jaune rouge oignon vert persil chinois lu ne ñu ngi ci ail tuuti gingembre neex ba dee ñu ngi noonu léegi nag dañ koy daal di assaisonner suñu nokkos def ci tuuti confit kaani def tuuti xorom ak tuuti poobar gis ngeen ko nii daal di ciy laal suñu paprika lu yem rek def ci sauce soja maanaam li ñu def moom la ñuy répété waat rek ndànk-ndànk daal di ciy def ci suñu citron daal di koy nag yëngal suñu ko nii ba mu jaxasoo ñu daal di ko mariner suñu ginaar suñu ko nii saaf lay def gis nga ko
di ko ci sotti yépp mariner suñu el ba mu saf bugguñu ci dara lu lewet fi mu ne dara lu lewet rek bugguñu ko ci di ko mën di laalaale nag ci biir mariner ko ba ci biir mariner waale ba ci biir gis nga ko dara rek lu lewet gis nga ko nii teg nii ay ko mi mariner ndànk naa ngi sachet d'huile ku ko amul nga jël sachet de congélation ku ko amul tamit boo naxanteeg moom ndànk-ndànk ak sa loxo ñéppay dugg daal di koy jël suñu taas di ko ci dugal ndànk-ndànk ngeen ko nii ñëwaat nañu teg ci suñu plateau buy dem four am nañu suñu ay ailes bien mariné léegi dañuy daal di pousse tuuti gis nga ko bàyyi ko nga jël bi daal di pousse tuuti ut yoon daal di jël suñu kii dugal suñu poche gis nga ko nii te di ko ci forcé gis nga ko day ñëw gis nga ko ñu ci defee ba sentir ni baax na gis nga facile na ko gis nga nii suñu bëggee dolli mën nañoo dolli suñu bëggul dolli ñu jël chair bi nga xam moo nekk nii ci kaw ñu tëjee ko suñu el gis nga ko ba wax ko ci nii ba mu tëju ñu jël lii der bi teg ci kaw gis nga ko nii daal di placer nii ci suñu plateau bi jëm four voilà léegi ku amul poche amoo sachet congélation boobu mën a jël sa loxo rek ngay jël daanaka sax dara jafewu ci gis nga ko nii ne ni koy roof dara rek noonu ngay jël rek gis nga ko ndànk-ndànk rek bañ ko yàkkamti di ko ci sol ndànk-ndànk gis nga ko nii jël sa temps di jël par tuuti tuuti di dugal gis nga ko nii ko ci sol ndànk-ndànk bañ koo yàkkamti gis nga ko nii fees sa del boo ko defee loxo yi day baax ba dee nga jël sa kii tëj gis nga ko nii pour comme ça bu ñor farce bi du génn nga jël sa der def nii gis nga ko nii boo leen di désosser nag bu leen fàtte ni lii waru leen ko dindi foofu tamit ngeen jënd laaf bu am lii moo gën parce que boo jëndee laaf bu ñu dagg lii boo ko désosser fii day ubbeeku donc boo leen di defar foofu ngeen jënd laaf bu am lii comme gis nga farcir nañ ko daal di teg farcir nañ ko ba pare teg ko ci suñu plat boo xamante ni bii four la jëm daal di ciy laal suñu tuuti province ci kaw yokk ko gu moom du ko manqué gis nga ko nii daal di jël tuuti huile loolu yëpp boobu ba tey laal ñu huile daal di ko ciy laal nii tuuti gis nga ko daal di koy enfourner ndànk ci suñu four revenir ak yéen gis ngeen ko nii ñu ngi mi cuisson gis nga génne na ndox bi ci nekk léegi nag dañuy jëlaat ñeex bi di ko dëngal di ko arrosé waat gis nga ko nii ko mi ngi noonu suñu ay ailes de poulet pare na ñu accompagner ko ak suñu salade avocat lañ ko accompagner def ci ay tomates ay concombre ak tuuti soble assaisonné ko ba mu neex mi ngi noonu ñu ngi leen koy présenté nag bu leen fàtte aimer bu leen fàtte commenter bu leen fàtte bës cloche de notification yi pour yeneen publication yi di ñëw ngeen mën ko gis. Merci d'avoir suivi, à la prochaine, bye bye.